c'est-à-dire que le fait que lu ma kii rek ci kanam rek dama ko defal vite fait quoi mënu ma danga noppali loolu moom moo andi ma tuddee sama boîte bi noppali c'est-à-dire que ne ñëw fekk la tout simplement nga soxla benn affaire ma conseillé la defaral la ko loolu moom moo andi tur noppali bi donc nag il fallait juste aussi que ma jàng comment tout simplement créer une entreprise naa ñu koy gérer et tout donc voilà j'ai suivi quelques formations def ay tutos aussi yoo xam ne ko doon gis ci biir YouTube et tout donc pour formaliser lépp tout wax dëgg fa yàlla et commencer liggéey mu nekk benn passion c'est-à-dire que nit booy def li nga xam ne da nga ko bëgg. doo fa nekk maaleykum salaam. waaw léegi nag li ngay liggéey yow bu fekkee ne dafa dem ba nekk ci yow passion nekkatul liggéey c'est-à-dire que yow loisir ngay def man quand je me réveille le matin pour aller au boulot c'est comme si tout simplement damay dem fooy parce que tellement gis loo xam ne nit ki ñëw na la ak imagination expliquer leen na lii laa bëgg nga ñëw gis këram ne ko lii na ko waaw lii moom mën na nekk parce que li gën a jafe ci liggéey moom mooy convaincre parce que xam nga nit bu xamul dara li mu gis wala li mu gis ci ay photo affaire yooyu loolu la lay bëgg a imposer ne moom lii la bëgg et peut-être que ne loolu baaxul ci moom wala ni mu ko gisee noonu du noonu lay demee parce que publicité ak réalité bokkul nga toog parce que li ngay def boo koy def lu xaalis bi mooy première kii bi source bi lay motiver moom mooy la satisfaction du client la satisfaction nag du client boo ko bëggee am c'est pas tout juste ñëw fekk benn client bu toog nga ne ko waaw lii dóoral ko li ngay dóoral lii non mais il faut mu am li ñuy wax xool li ngay liggéey lan la fan nga koy liggéeyee ñaata temps la war a mën a jël est-ce que fi ngay liggéeyee humidité am na fa parce que ci mbir yëpp muy ko par exemple nit day jékki-jékki rek ne ma ñaata ngay poser cuisine mais mënu ma la wax man ñaata lay poser cuisine xaw ma sa cuisine nu mu mel xaw ma forme bi mais loolu c'est quelque chose d'inné en fait ci nit parce que moom pour moom lépp bokk prix nga ne ko non man du ma liggéeyee noonu am nañ benn défaut ñun africains yi sax wala sénégalais laay wax mooy on fait beaucoup de choses à la dernière minute moo wax bu la leeral da ngay tukki fekk 6 mois man am naa sama client tubaab bu ñu bëggee seen liggéey décembre wala mois de septembre bee di ñëw wax ma la bii de mais bee léegi lañu jël ci contact na ma fekk un an damay tuxu j'aurais besoin de ceci de cela et bi mais nit ki day ñëw ba tuxu ba pare te li gën a métti ci liggéey bi moom mooy nit ku tuxu ba pare bagage bi nekk fa nga bëgg mu soxla woon peinture wala mu bëgg nga changer ko parquet bi alors que bagage yi ci biir kër gi mais loolu yëpp bu ñu ko defoon avant ngaa toog est-ce que gënul yomb donc il faut que nit ñi di changer leur façon tout simplement d'anticiper de faire les choses il faut que ñuy am esprit anticipation il faut ñuy am esprit boo xam ne aussi se dire que ne bon Cheikh naa noir la donc forcément rek lu ma ko fay day dem alors que derrière Cheikh naa il ne bosse pas seul pour la plupart du temps j'ai des personnes avec qui je bosse maanaam ñi nga xam ne mais nag loolu moom côté boobu moom nit ñi dañ ne raciste la wala leen mais man je pense que je ne bosse qu'avec des Sénégalais may gars yi nga xam ne yàlla li olof Njaay naan balaa ngaa dàq kii bu def ci àll ba dàq bu def kër gi pourquoi ça c'est pas parce que lu la mais man je me dis que ne xaalis bi may jël di ko jox beneen Sénégalais boo xam ne maa ngi ñooy liggéey je sais au moins que dina ko jëriñ peut-être njabootam Sénégal les Pakistanais ils vivent comme ça les Chinois ils font pareil les Arabes pareil les Turcs pareil on est tout simplement les seules personnes yoo xam ne bu ñu xoolee ba ci xool ñun ñooy dispersé wu c'est-à-dire que ne suñu forme d'entrepreneuriat yi ñuy def lu bëri mooy restauration coiffure donc il fallait tout simplement aussi que ñu am lu ñuy wax diversité ba pare aussi am loo xam ne moom mooy naan qualité suñu biir c'est-à-dire que il faut que ñu nangu ci liggéeyante suñu biir derrière nit ñi doon ñoo fekk da ngay dem fii fu ñu naan La Chapelle mais avenue bi yëpp ay Pakistan nekk fa yor ak ay Bangladesh waa del Bangladesh dañuy jël boutique yëpp diversifié ki lay nekk salon de coiffure ki nekk salon buy jaay ay yére ki yore restaurant ki yore super itam donc seen xaalis seen biir lay jaar donc bu ñu soxlaa leneen seen dëkk lay jógee même li ñuy lekk fii
seen produit yu jóge seen dëkk la ñun on est là boo demul 18e boo buggee coof naar bee la koy jaay boo buggee ceeb chinois bee la koy jaay boo buggee géej chinois bee la koy jaay ba pare lépp suñu dëkk lay jóge on aime parfois te loolu c'est dommage parfois mooy dem jox dafa amee diplôme yu bëri le fait que nga ne ma maa ngi liggéey ci entreprise tel boo xam ne am na tur loolu yow doy na la parce que tu perçois c'est 3 000 € wala c'est 4 000 € par mois banquier nga wala leneen ak leneen bien vrai que ne ñëpp mënoo nekk ci monde entrepreneuriat mais il faut que ñu commencer di changer xam nañ ne tout simplement que nous on peut tout simplement créer nos entreprises faire employer des gens surtout dans notre communauté pour que ñu mën a lii Pakistanais bii ñëw dama lay jox benn exemple Koko Diagne Pakistanais day jógee seen dëkk bu ñëwee ñi koy njëkk a liyee moom mooy dañ koy toog na ko comme que dëkk bi dañ ko France dañuy jox ay carte handicap mobile da ngay dem taxaw ci buntu métro bi pour romb 5 €, 10 €, bii mooy 5 bii mooy 10 € loolu lañ lay jàngal jox la ko pour nga xam nan ngay dooree circuit bi da nga fay nekk 2 mois ñu teg la ci buntu boutique bi nga xam ne kenn su ñoo ma ko moom ngay garder aller retour client yi ne la boo xoolee noir bu duggee rek surveiller ko parce que dañoo mën a sàcc loolu lañ wax seen biir bu demee ba nekk fa 6 mois 8 mois ñu jël ko mu nekk ci caisse bi kooku il avait pas besoin de faire des études extraordinaires dem na ba foofu léegi fi ñu koy fayee par mois am na lu ñu koy dencal ba benn instant ñu jëlal ko defoo ko promesse d'embauche ne moom mooy jël foofu fu mu liggéey utal ko ay kii rapidement mu nekk foofu di liggéey xaalis bu mu doon am ñu koy dencal ba beneen boutique libéré wu ñu jël solal ko marché des confrères dana ni ko tu as 5 ans ou 10 ans pour rembourser lii bi à condition que ne keneen ku jógee Pakistan da nga koy jël mu liggéey comme nga rappelé chaîne boobu mooy continuer ça fait année 2000 bi lañ ñëw mais jël nañ ñëpp nous on est là pour juste peut-être que ñu xas parce que bi ma yéene sama bopp loolu laa yéene keneen ni ñu yéene Sénégal man ni ma yéene Sénégal ak beneen kii moom laa yéene sama bopp moom laa yéene ñeneen mooy il faut que ñu am esprit boo xam ne am nañu doole si am nañu expérience bi am nañu facilité bi am nañu comment dire compétence yi mais il faut que ñuy créer des entreprises waaye dëkkuñu fii dëkkuñu France wala dëkkuñu États-Unis non du loolu nit ki fi nga nekk foofu nga dëkk donc mun nga fa créer loo xam ne ça peut te servir et aussi servir les autres mais derrière dañoo am beaucoup de retard aussi ci côté boobu mais léegi moom boo xoolee musique nii il y a énormément de jeunes qui commencent à s'investir ci côté entrepreneuriat bi quoi. D'accord. lu am solo Cheikhna et je pense que mindset boobu bu ko les 10% des Sénégalais de l'extérieur, même s'ils sont pas sur ton Facebook, mais même si les 10% font comme toi, je pense que il y aurait pas de Sénégalais qui auraient vécu comme toi. Tu nga yegsi et man dama naaw loolu parce que loolu day manifester bëgg sa réew et nit ñi dañ koy appeler communautarisme wala racisme xam nga ay isme yooyu yëpp c'est en fait une façon de bloquer quelque chose de bien qui grandit, c'est semblable. Et pour moi c'est bien de ne pas écouter ça parce que am na yoo xamante ne ci papier yi la rek mais en réalité nous tous on sait que tous les étudiants qui arrivent et qui ont fini leurs études et qui doivent faire un changement de statut, l'entreprise française doit justifier le pourquoi il doit recruter un étranger plutôt qu'un Français à la place. Donc quelque part aussi, les Français ils font ça, ils se protègent, ils protègent en tout cas les membres de leur communauté avant quelqu'un d'autre. Et juste pour dire que tu es en train d'agir pareil, ça t'empêche pas de recruter un Malien, un Burkinabé, un Français, un Espagnol, un Roumain. Mais s'il y a un Sénégalais à la place qui a les mêmes compétences, tu vas prendre le Sénégalais plutôt que l'autre parce que tout simplement, bien sûr. Tu es patriote quoi. Oui, bien sûr. Loolu kontaan naa ci.
Donc, avant de te laisser poursuivre, comme d'habitude, que m'as invité à live, on me demande parce que il se fait tard, mais bon, tu es toujours là en train de nous raconter ton regard. C'est super inspirant. Et j'ai mené quelques recherches. Et il y a mes combats, bon, maintenant, da ngay toog mu métti la nga bëgg apporter solution, c'est-à-dire bëgg tuloo benn Sénégalais ci mbedd bu war aucune personne d'ailleurs dehors ni nga ubbi say buntu ak ñeneen créer entreprise ubbi waat buntu yi ak ñeneen man noonu laa nekkee aussi di def benn fighting boo xamante ni sama xol la nekk et je le veux pour tous les frères. C'est bon, j'ai montré l'image d'abord, donc voilà, c'est ça que j'ai fait aujourd'hui. Donc, voilà, yes. Peut-être que c'est un mode portrait, mais voilà, Noppale man nii laa ko gisee. Donc, Cheikhna, il a fait du karaté, mais à l'intérieur, il est plus que musclé. En fait, na tey jii dañuy gis gars yi svelte, xam nga. Mais il est super fort à l'intérieur, parce que si tu n'étais pas assez fort, je pense que tu aurais déprimé comme tous les autres peut-être. Et ça a été dans le fait que métro. Donc tu as dû rester fort pendant un long moment, mentalement mais aussi physiquement, parce que j'imagine dans nos job comme nous, dans nos nelaw comme nous, tu vois. Donc tu es plus que costaud. Et de deux, tu es un couteau suisse, c'est-à-dire que métier, tu sais faire beaucoup de choses. Et pourquoi j'ai représenté en fait les outils avec lesquels tu travailles. Dans les peintures, dans les plomberies, dans les électricité. Mais pour nous illustrer parce que ça. Et puis Jatal Grand là, avec tes membres de job, voilà. Bref. Et de l'électricité, il a de l'énergie. D'où le signe de l'énergie dans la haine de Noppale. Et puis super héros pour moi vraiment super héros. Et mon combat en fait, le combat que je disais mener, c'est que tey jii gis naa quelques photos de ce que tu fais en termes de décoration intérieure. Mais quand je suis allé dans la page Facebook Noppale, j'ai vu un logo qui décrit en fait tout ce que tu fais, ce qui est bien. Mais je ne trouvais pas que le logo était au même niveau que ta créativité, que tes sens du couleur, que ton professionnalisme. Et man, yàlla dafa def que quand je quittais le Sénégal, j'avais quelque chose à cœur, c'est que je ne supportais plus de voir les télés françaises, TF1 et autres, M6, avoir beaucoup cette année. Il y a de très belles images graphiques. Quand tu regardes RTS, TFM, toutes les chaînes sénégalaises, les publicités ou bien les habillages graphiques ne sont pas à la hauteur. Et je me disais, il faut que j'aille là-bas pour voir eux comment ils font pour faire de belles choses, alors que souvent on utilise les mêmes logiciels. Et quand je suis venu, j'ai bossé dur et je suis resté dans une entreprise pendant 6 années. Mais après ces 6 années, j'ai fait le tour et ça m'a rappelé qu'il faut retourner, finir de jouer. C'est-à-dire, il faut me parce que les gens ont une expérience. Et mon combat aujourd'hui, c'est que toutes les entreprises sénégalaises, comme toi, tu as à cœur de travailler avec des Sénégalais. Moi, en tout cas, je veux. Et comme Babadem nous dit, il faut généraliser ce qui est bien et individualiser ce qui est mauvais. Donc, je généralise. Je veux que tous les entrepreneurs africains et toutes les entreprises africaines, que ce soit dans leur pays ou à l'étranger, qu'ils aient une bonne image virtuelle pour que quand tu vas soumissionner un business, un marché, que quand tu vas envoyer ta brochure ou ton email ou en tout cas ton site internet, qu'il n'y ait pas de discrimination en tout cas sur l'aperçu graphique. Et qu'au contraire, tu aies une image beaucoup plus forte et qui parle de plein de choses, contrairement à l'autre. Donc, c'est ça mon combat. Et aujourd'hui, j'ai fait plus qu'une illustration, j'ai fait un logo.
Et j'aimerais bien, en fait, et je t'offre, en tout cas, j'aimerais bien que tu utilises désormais comme ton logo Nopalé. Et franchement, Kako Diar le fait avec un grand plaisir et te l'offre avec un grand plaisir. Et comme nous avons fait avec mère, je souhaite en tout cas nga toog ne Kako Diar yokk nga peut-être noppale laa noppaluma la parce que sans ce logo là yaa ngi doon def job bu nice parce que le bouche à oreille c'est efficacité lay prôné mais j'aimerais bien nga ne Kako Diar yóbbu nga mu feneen fu gën a kawe parce que nit gis na ma ci internet contactez-moi parce que il a eu confiance sur l'image que je prône sur internet et je pense que ce super héros là je veux vraiment si tu as des choses à rajouter après le live, on pourra en discuter. Mais je veux bien que ce super héros représente Nopalé et le Sénégal partout. Voilà. Là, Kako Diar, pour moi, aujourd'hui tu m'as eu. Pourquoi tu m'as eu? Parce que je ne savais même pas que tu faisais ce genre de choses. Et ce combat aussi pour l'image virtuelle que nous, Sénégalais, que ça soit pour soi au Sénégal ou pas, ce combat, moi je vais être à tes côtés aussi pour comment dire, te donner de la force pour que ce combat soit tout simplement quelque chose de réel et que tous les Sénégalais, que ça soit au Sénégal ou ici, moi de ma part, de toute façon, si quelqu'un a besoin tout simplement de parfaire son image, dès à présent, aujourd'hui même, je vais dire tout simplement qu'il faudra tout simplement contacter Kako Diar. Après ce live, on va parler de ça parce que l'illustration que tu viens de faire avec ce dessin de Nopalé et tout, moi ce sera avec plaisir que maintenant le logo de Nopalé sera tout simplement comment dire, ce dessin magnifique. Non mais c'est tellement magnifique parce que j'ai pas de mots pour tout simplement décrire tout simplement la joie qui m'anime. Et merci du fond du cœur parce que je suis sûr d'une chose, c'est que c'est pas que Nopalé va exploser, mais ce que tu viens de faire, c'est rare qu'on fasse quelque chose pour moi. Moi, dans ma vie, je me dis tout le temps que je dois tout simplement gagner ma vie à la sueur de mon front. Je dois tout le temps aussi faire en sorte que tout ce que j'ai dans ma vie, que ce soit quelque chose que j'ai travaillé. Mais là, je vois tout simplement quelque chose que tu as pris. Je suis sûr d'une chose, c'est que rien que l'inspiration prend du temps. C'est dans la tête. Le faire prend du temps. Et aussi, ça se voit que c'est fait avec le cœur. Donc, merci beaucoup. Et moi aussi, j'aimerais bien tout juste te demander une seule chose. Est-ce que tu me donnes l'autorisation de faire beaucoup de publicité pour toi aussi? Tout ce que je demande. Ouais, parce que là, comment dire, la première image que j'ai eue de Nopalé, parce que j'avais demandé à beaucoup de gens pour quel moment il faut aller, parce qu'on ne peut pas tout faire dans la vie. Si je ne sais pas quelque chose, je demande. Mais beaucoup de gens, non, il faut que tu passes par là, ou bien ceci ou cela. Mais je ne t'ai rien dit. Je ne me suis jamais imaginé voir ça. Mais c'est en fait une image qui reflète beaucoup de choses. Une image que je vais garder à vie. Je ne vais pas changer l'image. Merci beaucoup. Et ça prouve que voilà, que comme moi, comme Babatem, comme une autre personne, comme toi, il y a un combat qu'on doit mener tous. C'est ce combat que chacun, tout simplement, dans le domaine où il excelle, qu'il fasse tout simplement en sorte que les gens puissent changer. Parce que si on change d'une seule personne, je peux dire qu'on a changé l'humanité. Donc, essayons tout simplement d'œuvrer et de faire en sorte de se faire confiance mutuellement, d'essayer de travailler ensemble et de se donner de la force. La seule chose qui vaille dans cette vie, c'est d'être solidaire entre nous. En tout cas, moi, aujourd'hui, à travers Babatem qui nous a présenté, parce que tout simplement maintenant que tu fais partie aussi de mes amis et je ferai en sorte aussi que le peu que qui me suivent, les gens qui me suivent autre chose, puissent savoir aussi que s'ils ont besoin tout simplement d'image ou de parfaire tout simplement leur travail et tout, qu'ils peuvent tout simplement compter sur une personne qu'on appelle Kako Diar qui pourra tout simplement faire leur fierté. Merci beaucoup. À vrai dire,
là je sais même plus quoi dire parce que ce dimanche-là là je me vois direct dedans et merci beaucoup. Bah pour moi vraiment d'habitude gars yi bu ma leen wane kii rek ñu ne non bu fi laaj bi yemoon sax mu neex quoi donc parce que quand j'ai cherché l'inspiration c'est vrai que souvent li ñuy wax yàlla day may nit quoi parce que chaque jour damay def sama témoignage mais dinaa jël temps gën ko yaatal mais en fait bi ma nekkee xale aussi j'ai pas eu la chance d'être aussi bon que toi à l'école mais j'étais très bon au foot et bi ma nekkee xale j'ai rêvé d'être footballeur et voilà tu sais l'école nous juge toujours sur les mathématiques et les lettres et ils oublient souvent la créativité et la créativité kenn du ko jàngal nit en fait yow comment tu décores tu choisis les rideaux comment tu vas faire benn cuisine jàngaluñu la ko et on peut t'apprendre les techniques mais les couleurs les goûts et les couleurs ça s'enseigne pas voilà yàlla moo koy may nit et maye yàlla la et yàlla bu la ko mayee en fait c'est ça devient une mine d'or boo xamante ni je sais pas comment génétiquement ça se transmettra mais c'est pas facile de l'enseigner à quelqu'un mais le but c'est de le mettre au service le maximum possible dans ta vie parce que dañuy ne quand tu partages ta connaissance tu multiplies parce que tu gardes ta connaissance et que ça rentre dans quelqu'un d'autre et cette personne va le transférer à quelqu'un d'autre donc tu multiplies. Par contre, la créativité, moi, j'ai pas encore trouvé la façon. Par exemple, t'es dit aujourd'hui, si je voulais t'enseigner à faire comme moi, je pense que ça va prendre énormément de temps. Parce que j'ai essayé de le faire plusieurs fois avec mes frères, avec des amis. Mais souvent, à un moment donné, ils se découragent. Parce que c'est pas leur passion, c'est pas leur don. Et pour moi, don bingam aussi, pourquoi mon développement, je me suis dit, une personne ne peut pas avoir un don aussi excellent et que ni am don dans le domaine de le pousser encore à un autre niveau, ils le font pas. Et nous jël Cheikhna bon, on va cotiser chacun 10 € pour cotiser pour l'entreprise de Cheikhna. Ça c'est pas l'honorer. Parce que la meilleure façon de le décourager, c'est que jël xaalis jox ko ba pare naan waa mais Cheikhna ba yaa ngi liggéey temps yi gisuñu la ne mais ngeen publier xam nga. Par contre ñi am passion ak ñi am benn don quand ils le prennent ils se disent ok lii amul valeur bu ñu mën a mesurer mais mën na am valeur boo xamante ne romb na 1 milliard ci Cheikhna. Je le prends, je lui fais ça pour lui donner courage non pas pour man am ci intérêt mais que chaque fois bu jógee doole bi mu am di avancer mu am ñeneen ñu nekk ci ginnaawam pousse ko d'une façon différente. Et pour moi, dans le yoga fighting, et puis et ça m'a beaucoup touché. Tu as dit que tu n'as pas souvent reçu des autres. Et je comprends, parce que tu as eu cœur, mon son, quoi. Tu as eu ce souci toujours connecté, mais c'est rare, rakjul, defal dara taw. Tu vois? Donc, il faut mettre une situation. Et voilà, li nga jot wax ni aussi, dafay toyal xol, parce que nit ko xamanteni il était bien chez lui. Il gagnait bien. Il a choisi d'aller apprendre pour gën a jëmal dëkkam réew mu yegg si am tolof yu doy waar mais damay wax ne rek yàlla mooy jaarale nit ku fu nekk et li dàq mu ngi ñëw et lii rek peut-être une partie boo xamante ne yàlla da lay wan ne Cheikhna bu mës a bàyyi sa loxo parce que maa ngi ak yow et tey xëy na jaar naa ci xelu kako jaar parce que inspiration bi ce matin laa ko am mais maa ngi naan mais lan laay defal Cheikhna mais li tax mu ñëw sama xel pour man yàlla la et xëy na image bi ça va parler beaucoup plus que man li ma gis. man di ma gis moom. Voilà. Donc moi en temps après peut-être tu prendras le temps de me décrire toi ce que tu as vu loo xamante ni yàlla dina la ko wan man dinaa comprendre pourquoi man ma defar image bi quoi si tu veux le partager aussi. Ça... Non mais ça c'est en fait di nga en fait tey di nga su ma nee yàgg naa def ay live wala yàgg naa def ay di waxtaan ak ay nit. Mais aujourd'hui ce qui me touche moom mooy di nga nit boo xam ne rek je pense que bu ñu waxtaan nañu
3 fois lañ mos a waxtaan ci téléphone vite fait ci entre 3 jours yi mais di nga image bi man ça reflète beaucoup de choses bi nga parfois dañuy toog na ma da nga bëri ay casquette wala da ngay en fait c'est pas parce que dama bëri ay casquette bi nga dama nekk nit boo xam ne boo mu laajee benn affaire xaw ma ko je vais aller essayer tout simplement damay dem xool ndax dinaa xam ma fa laa jëlee renseignement yi pour beneen yoon bu ma ko nit laajee ma mun ko koo wax wala ma am ci loo xam ne da nga koy jàng pour beneen jour donc du coup image bi man il y a des choses que nit mënu ko expliquer mais voir tout simplement que ne derrière il y a des choses yoo xam ne du lii sama bëñ du musal lii sama reetaan tant que yàlla mu may ree kenn chaque fois nit ñi dañ may naan est-ce que des fois da ngay mer billaahi dañ ma koy poser question est-ce que Cheikh Rack ma mer ma ne bien sûr damay mer mais pour man boo amee naqar sa xol wala nga am lu la metti c'est pas da nga war a génn ci mbedd bi yàq journée nit ñëpp mais bàyyi ko sa kër boo ñëwee ba sa kër lu mu la naqari bu dee da nga war a jooy nga jooy ko bu dee da nga ko war a nga fajal ko sa bopp mais bul yàq journée ñi nga xam ne peut-être que ne bëgg nañ la wala bu ñu la gisee nga triste aussi seen yaram day triste parce que derrière chaque sourire boo gis si doomu aadama am na ci dessin bi ça montre tout simplement cette force de pouvoir sourire à tout moment bu neexee ak bu naqaree parce que yàlla bu la mayee tey nga kontaan suba bu la xañee wala ko mere parce que mere na la deuxième des choses le fait tout simplement de se dire que ne man sama corpulence je suis pas une personne qui est forte de corpulence mais j'ai une force intérieure qui me guide tout simplement à chaque fois ba man ma philosophie dans la vie mooy su ma nit bàyyi ñëpp ñëw ba ci man na ma Cheikh naa man de lii dee laa amoon comme soxla su ma ko mënul fajal je ferai en sorte war koo xam ne mën na koo fajal wala sax moo ko wax bu neex donc du coup man pour man loolu mooy symboliser force c'est cette force de pouvoir tout simplement se dire que ne dooma xaddi kenn parce que doomu aadama bu bàyyi ñëpp ak on est 7 milliards de personnes am na peut-être que ne soxlam boobu mënoon na ko wax yaayam wala papam mais rus na leen koo wax mais yow la ne kii dem ko koy wax am naa ci moom confiance ou autre chose loolu dafay nekk loo xam ne ça symbolise tout simplement la confiance une force boo xam ne force intérieure la le fait tout simplement de pouvoir manier beaucoup de choses c'est-à-dire que ne il faut avoir l'envie et aussi la volonté de se dire que ne lii dama ko bëgg a mën dinaa ko essayer mon petit frère ba muy ñëw fi Makandi mais dama ko dugal ci lii bi lu mu wax rek ma ne wax dëgg fa yàlla mënuma li nga may imposer nii mënuma si dara bëggu ko def na décoration ou autre chose def na 2 fois chantier 3 fois ne ma bëggu ko forcé wu ma ko ci comme ni nga doon waxee say frères bëgg nga leen jàngal wala transmettre mais je savais nettement que ne comme que bëggu ko duma ko ci forcer def na defi li nga xam ne moom la bëgg mu ci kontaan ak affaire yooyu donc du coup le fait tout simplement de pouvoir avoir benn genre kii nu mu tudd sax nu ñu ko woowee mooy genre mousquetaire wu d'Artagnan ak affaire yooyu bu nekk ci ginnaaw pouvoir tout simplement être ici ou ailleurs il faut que nga am nit il faut nga nekk nit boo xam ne lépp looy def boo koy def ak xol passion bi c'est tout jusque le tout simplement résultat bi ngay génne sa résultat buy bluffé nit ñi la parce que maa ngi doon wax ci biir dëkk bi ne je ne juge personne parce que à force de vouloir juger les autres sans les connaître chaque jour da ngay induire sa bopp ci erreur te erreur mënul dugal ci lu nekk des fois man damay dox parce que man ma vie soxloo ma mu extraordinaire xam nga laa soxla di gis nit ñi di bëgg man su ma gisee nit yi kontaan naa su ma gisee nit bu triste sax sama yaram bi day daw su ma la ko woon sax sama yaram bi day daw quoi parce que pour man adduna bi jarul di ci mer jarul di yéegal sa bopp ci niveau boo nekkul ak loo mënti am ci adduna bi loo mën a am ci adduna bi li nga romb loo moomoon loo am force loo am xaalis gis dina ñëw juróom-ñaari perkal ñoo la fay topp wala tout simplement benn yëre boo xam ne moom la ngay sonal kenn deewul ñu yóbbaale ko ay alalam kenn deewul ñuy jox ko tout simplement lépp lu mu yor ci ay jabar wala ci ay doom kenn deewul yóbbaale loo xam ne lu extraordinaire la li ngay def si àdduna say jëf rek ngay yóbbaale donc bu nit toogee ba xam ne du dara
dafa war a jël boppam suufeel ko koo gis na ko jox cër ku la mag koo mag joxal respect doomu aadama yi joxul ku nekk cëram parce que nit moom li gën a garaaw ci àdduna bi mooy nga am woy bu ñaaw ñii ñaan yàlla rek moom mooy ku nekk ci ñun ci li nga xam ne moom nga ci domaine bi nga exceller chaque jour essayer d'être le meilleur. On te demande pas tout simplement de forcer mais essayer chaque jour de parfaire sa bopp. nit day juum. parfois muy Cheikh naa ci chantier mun na def benn mesure boo xam ne peut-être que ni juum na mais nga xam ne lu nañ koo koy réparer nga am dëggu boo xam ne lépp loo xam ne da koy def nga assumer ko. loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy jëmale nit ci boppam comme le dit Baba dem ci développement personnel lépp looy def te gëmoo ci sa bopp doo dem fenn. parfois da ngay gis équipe nationale yi dem coupe du monde léegi ñun ñëpp suñu yaakaar mooy nañ yàlla ñu yàgg may quart de finale mais je me dis que ñun dans notre tête tant que génnewuñu ne ñun war nañoo mën a gagner coupe d'Afrique war nañoo mën a yaay coupe du monde nit lu mu mën tubaab lu mu mën keneen lu mu mën war naa ko mën du ñu avancer. dès la saakar yow nee nga kii moo la gën rek esprit de faiblesse ñëw na te esprit de faiblesse bu ñëwee rek moom mooy loo waroon gagner sax doo ko gagner parce que doo ko gëm. donc du coup on est des Africains certes on est des personnes yoo xam ne peut-être que ni ku nekk suñu am na vécu boo xam ne parfois mu metti parfois mu lii mais yàlla may nañu résistance boo xam ne fépp ci lépp lu ñu nekk suñu dëkk yi tàng na suñu dëkk yi bëri na corruption suñu dëkk yi bëri na ay sàcc bëri na ñi nga xam ne ñoo jiitu mais ba léegi ñi nga xam ne mooy pas peuple il résiste ak lu mu néew ñu ngi naan yàlla baax na ak lu mu néew ku nekk as tuut bi ngay am sax di ko def sa génn doo ko amee sant nga yàlla mais il faut que ñuy dépasser foofu il faut ñu xam ne tout simplement que on peut faire plus on peut aller loin te loolu leen nag moo koy may mooy nit ki nag gëm boppam. boo gëmee sa bopp nit ñi ci la ñuy gëmee mosoo gis nit bu ñu gëm te gëmul boppam. balaa nit ñi di la bëgg day fekk nga bëgg sa bopp. boo bëggee sa bopp nit ñi jàppale la bëgg la yóbbu la fa sori mais mënoo toog di avancer esprit boobu ñun jeunes yi yàlla may nañu jàng nañu yàlla may nañu ñuy am esprit critique di mën a décortiquer beaucoup de choses image bi man c'est rare aussi comme ni ñu waxee rek ngay gis loo xam ne dina ma bluffé mais lii franchement parler daf ma bluffé te après dañ ci waxtaan mais Kako Jar émission bi ngay def nii dama si kontaan pourquoi parce que day oyofal sax biiru li bi man je suis pas quelqu'un qui parle beaucoup sur si sama parcours wala leneen du question bëgguma ko partager c'est rarement laa koy partager Baba dem première fois muy dégg mooy dafa mën a ne Cheikh naa non li ngay wax nii y a quelque chose qui nii mais ñi ma xam dëgg tamit xam nañ ne tout simplement voilà que pour man su ma nelawoon 1 heure de temps léegi mu leeral ma suba fii daa am benn 10 euros yi moo dem jël dama koy jël xew ma dara maanaam ñun Sénégalais am nañ benn esprit boo xam ne il faut que ñu koy changer te loolu damay bëgg chaque jour ñu koy lii da ngay am benn 100 euros tey suba ñu wala ci loo xam ne 2 euros nga ci war a am mais nga ne dafa tuuti te alors que ne boo ko jëlee am nga 102 euros tant que suñu 100 euros yi jeexul duñ dem ci leneen donc loo xam ne doo ko denc nag doo ko fi fekk il faut que ñu am esprit boo xam ne di mën a xam ne dërëm ak dërëm moom mooy andi ñaar dërëm mais tant que sa xaalis jeexul rek doo dem liggéeywaat tant que sa xaalis jeexul doo dem utiwaat leneen il faut que li nga yor mu jeex ba pare nga dem doog wuti leneen day nekk éternel recommencement donc il faut que ñuy nangu tout simplement di dajale il faut ñuy nangu di def sacrifice bu ñu bëggee lii bi parce que tubaab bi war a dem vacances 2022 wala 2021 heure bi lay commencé ne dootuma lekk ci restaurant tous les jours dootuma dugg ci taxi lii ma war a def ni dama koy xañ sama bopp parce que xam na ne am na benn projet bu koy xaar 2021 noonu la ñu war a di doxee noonu la ñu war a xalaatee terewuñ benn doomu aadama ngay sol lu la neex ngay lekk lu la neex mais am na loo xam ne peut-être que ne futilité la te tant que tout simplement on essaiera pas tout simplement de corriger ces genres de choses
il nous sera difficile d'aller tout simplement loin te tamit ñu ñuy demee vacances parfois Kako Diar il faut ñu ci kii quoi parce que mënoo liggéey fii at wala ñaari at dajale sa 6 000 euros dem noos ñëwaat loolu la nit ñëpp bëgg sax di dem di gis di teral seen njaboot yàlla may doomu aadama yi ñu teral seen njaboot mais bu fekkee ne tamit am nga loo créé foofu ba yàlla di def tout simplement xaalis di fa des ngay dem boo ñëwaatee fii dootoo fekk ay factures impayées na mbir yoo xam ne voilà dootoo fekkati ay factures impayées parce que majeure partie si ñun on fait des répétitions yóbbu 10 000 euros di ñëwaat fii fekk fii ay factures impayées alors que dans ta tête mënu nga calculer loolu donc du coup il faut que ñuy nangu di investir suñu dëkk bien vrai que ne bëri na corruption bëri na ay arnaque mais suñu dëkk rek lañu am nit moom fii ñun ñëpp ñu dund fi ñu dee fii Sénégal la ñuy mujjee donc du coup dañuy xool suñuy priorité dañuy xool aussi nu ñuy def ba di dem ci kanam mais pas de recul te incha allah rabbi immigration métti na nekk Sénégal métti na mais nit ku nekk fi nga nekk tant que amoo fulla ak fayda sa bopp tant que amoo ambition bi nga bëgg da koy lii parce que toog naan way gouvernement bi joxul liggéey bu la gouvernement joxul liggéey la créer sa bopp liggéey parce que fii ñun ñu ngi fii Europe peut-être am na ñu nekk Sénégal mais man peut-être que amaan na ba ma nekkee Sénégal boo ma ne demal jaayi koko wala demal jaay lii damay xeeb loolu mais fii dañ fi raxas dab sa kër boo toggul du ci lii am na yoo xam ne boo génnee Sénégal ngay xam ne yow pour nga woon dem fubali ba pare comme ni ñu doon def si bi sax may xool sa rakk jënd ko fóotal ma lii fii xam nga ne boo tribulé séedé yaa koy fóotal sa bopp xam nga ne boo demul dîner restaurant yaay toggal sa bopp am na yoo xam ne say priorité la donc c'est la même chose qu'on doit penser c'est cette pensée qu'on doit tout simplement inculquer aux jeunes qui sont au Sénégal c'est pas yëkkati benn iPhone mais ko benn nit Sénégal c'est bien beau mais boo ko jàngaloon lu muy def ba am iPhone am moo gën seulement nga xool parce que yaa ngi koy jàngal paresse li muy wax moom mooy sama grand frère gi France wala mu ngi États-Unis su ma ko ne yónnee ma iPhone daf ma yónnee donc tu n'aides pas ce jeune à pouvoir tout simplement compter sur lui-même mais tu l'aides à s'enfoncer encore intérieurement donc du coup il faut que ñu am yenn esprit yoo xam ne dañ koy dindi suñu bopp yàqu yu bëri wala alors dama am mariage mais quand même ñun fii mariage bi nga am benn pantalon bi nga sol ni boo ko demee sax dem nga ci mariage donc gaspillage dafa bëri jigéen ñi dañuy dem ci benn xew yóbbu benn yëre boo xam ne duñ ko yóbbu semaine prochaine pourquoi ba ñu naan poñ demoon ñëpp gis nañ yëre bu donc yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne tant que changé woon ko tamit duñ dem fenn wala duñ toog naan yàlla baax na yàlla aussi baax yàlla bay sa tool am na yoo xam ne nelaw du fi ngay tëdd nelaw la lay fekk yàlla dafa ne ñaan leen moom may leen mais da fekk ngeen di sabablu c'est-à-dire que da ngeen génn ngeen dox yi voilà donc du coup boo toogee di gas teen pendant des années gisoo ndox mais jéemoo la xool ndax doo dem jàddu koñ xool côté boobu ndax foofu la ndox gën a nekkee ak leneen mais buñ nekk di joytu on est des jeunes yàlla doole du sax taar du sax donc am na yoo xam ne sa digg ndaw nga ko mën a réaliser am na yoo xam ne mënoo dem ba màgget di ko def donc li nangaloo di waaye ne taaru jigéen ndaw la doole góor ndaw la il faut que ñuy bàyyi xel suñuy lii ñu xam ne ñuy def ba mun a noppal suñuy parents yi noppal suñu bopp parce que bu xel liggéeyul boo nangul liggéeyal sa xel bi fii travail ba noppal sa yaram moom mooy liggéey xel bi du noppale ko donc du coup am na yu bëri yoo xam ne il faut que ñu changer ko ñu corriger ko et di ñaanal sutura tamit doomu aadama yëpp xooxal dafa fees dama en fait ça fait du bien tout simplement de pouvoir parler à cœur ouvert avec une personne boo xam ne aussi naturelle que toi parce que c'est pas des choses qu'on a prévues à l'avance c'est pas des questions qu'on a prévues à l'avance c'est des choses qui viennent naturellement spontanément parfois nit dina wax foog ne li muy wax rafet na fekk am na lu mu ci juum mais nag bu nit ñi gisee tamit ne am na loo xam ne wax nañ ko ci te la c'est de notre faute li ci baax tamit yàlla la. Merci déjà pour ton intervention. Wow, c'est rempli de motivation, c'est rempli de yaa ngi yeete xam naa ni sa maam bi la newoon
foofu de sa yoon jàngal na la ay affaires yu bëri. waaw saa ne waxu mag moo ci biir. léegi Noppale depuis quand la existé? Noppale c'est depuis 2014. Ok, 2014. Depuis 2014. Et aujourd'hui, mën nañ xam à peu près avec qui Noppale a déjà travaillé et yan jéego la Noppale defagum ci France bi. am na ñu bëri ñoo xam ne nag am na loo xam ne souligné ma ko parce que même Noppale bi je l'ai créé au Sénégal. Ok. Donc du coup am naa fa atelier menuiserie am naa fa atelier tapisserie. Et aussi on a benn quincaillerie foofu boo xam ne tamit pour ñu bëgg yenn matériaux yi aussi. fu mu nekkee waa Diamaguène la nekkee. Diamaguène Cité La Rochette. Donc beneen côté bi aussi c'est à la Médina parce que y a mon frère qui est là-bas aussi. Donc dama fiy jël beaucoup de commandes yoo xam ne c'est livré au Sénégal. maanaam commandes yi sama xarit yi wala ay nit yoo xam ne ñu ngi fi ñoom ñooy bëgg pour def ay surprise seen yaay yi ou bien seen kër yi ñuy tabax foofu ak lépp parce que am naa fa tamit une équipe qui fait du carrelage parquet et tout léegi nag fii ci biir France bon pratiquement je travaille avec beaucoup de particuliers moom mooy on est tout simplement surtout si Paris rek boo xoolee man loin de fii ba mois d'octobre awma kii mu tudd sama agenda la fees pourquoi parce que y a énormément dafa nekk benn secteur boo xam ne bu dee tayaloo tous les jours même dimanche parfois man il m'arrive ma jël benn un mois yoo xam ne awma ci benn jour repos donc mais chantier bi ma gën a lii mooy bi ma dem ba def aux Pays-Bas avec Orange il devait tout simplement finir yenn boutique yoo xam ne dañ ko yor fii waroon ko meubler tout mooy seen meuble yi ñuy def ordinateur yi portable et tout donc du coup pour te dire que rek ne lépp wërsëg la groupe bi ñuy créé mooy Sénégal de l'extérieur dama toog yaa une fille boo xam ne fa laa ko xamee mënuma Cheikh naa mënuma suñu entreprise dañoo soxla koo xam ne il est efficace mën a defar plus de 294 meubles en une semaine ma ne ko won ma modèle meuble won ma ko mu yónnee ma benn tuto boo xam ne ni ñu bëggee ñu defar ko ma ne ko une semaine mu naaw ma ne ko c'est-à-dire 7 jours mu naaw ma ne ko man je peux le faire en 5 jours et je vais ramener 5 personnes avec moi ñu déco ci en 5 jours même pas moins de 5 jours on a tout fini même la personne qui devait tout simplement voir li ñuy def est-ce que lépp jaar na yoon il a tout testé mu ne moom après xalaatul lan la moom problème moom mooy il avait tout simplement pour seen première kii bi 2 ci entreprises yoo xam ne ils étaient reconnus mondialement mais ils ne pouvaient pas tout simplement finir ça donc du coup man la mooy secret bi tax ba di ma ne ko c'est tout juste le fait tout simplement que ne liggéey boo gisee àdduna bi bu dee da nga ko maîtriser rek y a cette facilité bi ba may dem j'ai ramené 3 personnes qualifiées et 2 personnes yoo xam ne non qualifiées mais c'était des personnes yoo xam ne man xamoon naa ne dañ ma am benn utilité mais après ça m'a ouvert beaucoup d'autres portes dem naa fi Allemagne dem naa fi Suisse dem naa fi Espagne pour ça donc pour tout juste dire que ne en fait quand benn liggéey bu nekkee sa passion doo compter heure yi doo compter trajet bi doo compter lieu bi doo compter li nga xam ne tout simplement c'est des choses yoo xam ne gàllankoor lay nekk parfois il m'arrive même boo faral sama chantier exemple tey maa ngi nii toog di wax ak yow nii sama chantier laa nekk nii chantier laa nekk nii donc du coup kóolute aussi da cee am solo xam nga lu gën a garaaw ci àdduna mooy ay nit yu la wóor te booy liggéeyal tamit booy liggéey na nga liggéey ñu ñoo xam ne tamit ñu doylu lañu doylu bi mooy lan mooy imagine toi parfois ngay liggéey ci benn appartement boo xam ne ni la personne c'est une personne boo xam ne ni c'est multimillionnaire la en euros ou autre chose ñëw yëkkati clé appartement avec tous les biens yoo xam ne ni nit bu ci jëloon benn di rek tekki na ba ilaa yu métier bàyyi la fa dem yoonam wala bàyyi la ko 1 mois dafay nekk lu diis donc ñi ngay liggéey da nga leen di sélectionner
ni may toogee parfois il m'arrive ma jékki-jékki jël sa benn copain boo xam ne peut-être nekk na ci congé wala mu perte liggéey ma ne ko léegi chantier bu mu demee peut-être que ne liggéey mënoo ko mais je vais tout simplement te montrer li nga war a mën a def loo xam ne lii mais il voit tout simplement que ne Cheikh naa bi muy toogal di waxtaan ci mbedd bi wala ci biir kër gi c'est pas la même personne quand il travaille c'est-à-dire que ne liggéey boo gis nag ci jox akam parfois comme par exemple voilà que ne groupe bi laa créé il y a des clients yoo xam ne ci groupe bi laa nga xam ne bu ñu woowee bu ñëwee seen kër tooñ yi may tooñ wala blague yi may dugal parfois ci groupe bi dañuy bëgg foog ne loolu la man la soxna si bëgg ne man la bu ñu jëlee pause mun nañu lii mais su may liggéey ñaan naa la ñaari mbir bu fekkee ne mun na nekk nga wax ma ko mooy nga bàyyi ma concentré ci li may liggéey parce que danga ma fay sa xaalis te man li ma bëgg moom mooy suma pare nga bëgg après derrière tu vois que ne nit ki xam na d'accord na ci li nga wax et aussi dina xam ne ni kii ma doon gis ci lii bi derrière day lii parce que xam nga nit ñi lu ñuy gis moom mooy li ñu leen di woon mais intellectuellement il faut pas se connaître parce que mënoo ñëw juger doomu aadama te ñëw ko parfois ma jégal ko nit ne ma mais tu dors jamais toi voilà mais toi là à chaque fois on te voit publier peut-être que ne xamul ne man guddi gi peut-être que ne am na benn chantier boo xam ne nit ki yàkkamti na ko peinture laa waroon def am na yoo xam ne jarul bruit donc tu peux travailler la nuit peinture nga ñëw di ko liggéey am ci benn pause bu ndaw 5 minutes wala 10 minutes bind sa benn blague dugal léegi ne na la tu dors jamais alors que toi tu es en train tout simplement de gagner ta vie en faisant des blagues parce que derrière man awma kenn ku may contrôler je suis la personne qui me contrôle moi-même après aussi je suis quelqu'un de catégorique parce que peut-être que ne loolu sama papa laa ko jëlee su ma toogoon ni tey liggéeyal la ma gis benn défaut ci liggéey bi tant que dunduma ko mënoo muusu ko wan ba ma nekk nii même su ma toogoon sama kër sax dama am conscience tranquille damay am kii bi te voilà quand je bosse aussi pour une personne je peux rester encore 6 mois toog ñëwaat pour xool li ma liggéey tax nii na parce que aussi ci qualité liggéey bi ngay liggéey ci la ñuy mën a juger ci qualité liggéey bi ngay liggéey voilà donc du coup pour man conseil bi ma mën a jox nit ñi bëgg a dugg ci entrepreneuriat parce que nit ku nekk mën nga yow suba teel ne entrepreneuriat suba ñëw ne damay jaay yére wala damay jaay daal autre chose mais di nga li nit ñi xamul lu bëri moom mooy am na définition yu bëri ci la mooy entrepreneur ou autre chose mais la première des choses bu nit war a xam mooy on ne vend pas un produit on le vend pas on vend l'histoire du produit bu ñu xamee loolu day lii quoi parce que jaay saabu nga ñëw di jaay saabu léegi keneen di jaay même saabu bi ngay jaay mais am na moom lu muy créer histoire du savon bi ba yow t'as envie d'acheter ce savon direct parce que mun nga ñëw taxaw 50 personnes di jaay noo léegi même produit mais bizarrement chaque fois am na ku ci njëkk a jeexal parce que ñëpp bu ñëwee ci moom lay dem te gu yëpp benn la y a quelque chose qui cloche y a quelque chose loo xam ne peut-être que ne am na ko ñeneen ñi lépp loo gis ci àdduna bi marketing la lépp loo gis ci àdduna bi émotion la lépp loo gis ci àdduna bi yaa koy jaay taxaw nit ko comme ni naan ay nit jaay na benn silo boo xam ne fukki dërëm la ko jëndee jaay ko 1 million mais lan la am na lu mu créé ci silo bi wax ko ba mu jaay ko donc nekk entrepreneur c'est pas du tout se lever un bon matin pour ne da ngay dem def benn affaire parce que tôt ou tard da ngay bàyyi la meilleure des choses moom mooy il faut que nga bëgg li ngay def il faut nga gëm li ngay def il faut nga gëm sa bopp il faut aussi nga nangu ne xel du doy parce que lépp loo mën ci àdduna bi am na ko la ko daax mais peut-être que noppi na man parfois su ma toogee tey yàlla moo ma tiim su ma nit woowoon na ma lii laa bëgg nga defal mënu ma ko dama lay naan mënu ma ko peut-être que am naa su dee am na keneen koo xam ne mën na ko mu leer na mën a liggéeyam set na ma boole ak nit ki ba pare ñëw ne la lii laa liggéey mais su ma leeree ne ci lii nii mënuma ko mais mën naa koo dem jàngi ba mën ko dama koy jàngi parce que xam naa ne suba dinaa ko soxla donc il faut que am patience parce que tamit nit mënoo ñëw tey entreprendre tey
bëgg a lekk les fruits de ce que tu as appris ci jour bi même wala ci dans les mois à venir il faut avoir tout simplement li ñuy wax des projets yoo xam ne boo koy def court moyen long terme court terme lii laa bëgg a def moyen terme fii laa bëgg a yegg long terme lii laa bëgg a def teg ay escalier parce que lépp loo gis am na ay escalier phase boo jógee lii ci te lépp loo foog ne mun nga ko ba maîtriser ko xamal ne tout simplement que ne suba de mun ngaa xewi ba ñuy njëkk fii ay poto deux chevaux ak affaire yooyu nekk mais léegi mécanicien yu bëri Sénégal pourquoi ñuy am problème mu réparer oto wala ñuy am problème mu am client c'est pas parce que mënuñu ñuy def mais dem na ba voiture yi électrique la voiture léegi lépp loo gis électronique la yow bu fekkee ne jàngoo woon il y a des choses yoo xam ne mënutoo ko ma nekk ordinateur donc man su ma nekkoon mécanicien tey mu leer ma sama doom dama bëgg mu nekk mécanicien naa ko def le tout bu dem dugg ASAFIN dina dem dugg G15 jàng li nga xam ne man xaw ma ko woon noonu la ñuy liggéey parce que li gars yi di wax naan doon sa baay ko gën il faut que ngay nangu di def loo xam ne chaque fois il faut savoir que lépp lañ koy anticiper Sénégal ñaata studio photo moo fa doon nekk da ngay taxaw ñu photo la nga yor benn fleur ak affaire yooyu mais maintenant ku nekk sa portable ngay téye def sa photo filtre ko lépp loo gis tey mu xew suba day xewi donc il faut savoir que ñuy anticiper ñun ñëpp ñuy xam ne tout simplement que tey li ñuy def nii man parfois ma jékki-jékki war a monter benn cuisine boo xam ne lépp c'est électronique da ngay ñëw dugal bunt bi nii boo bësee bunt bi ubbi bunt bi lumière yi tàkk ci biir nga tëj nga naan waaw affaire bi on nous bluffe alors que c'est des choses yoo xam ne c'est facile à apprendre il faut nag nit ñi se donner les moyens de les apprendre mënuma ko yomb na trop mënuma ko waaye maa ngi koy dem jàngi jéem koo mën te les Sénégalais aussi man comme que ñun ay Sénégalais ñun ñëpp il faut que ñu man ñun Sénégalais yi surtout les jeunes man dama leen di conseiller moom mooy ku ciy ñëw ku ci xam nga kenn mënul tere doomu aadama bu mu bañ a tukki mais au moins ku ci bëgg a ñëw ak noo mëntu ñëwee parce que y a des choses yoo xam ne mën na ko wax Sénégalais loo xam ne nit gisul ko boppam kumpa am na loo xam ne boo ko wax ne ko mën na ko bañ a gëm mais par contre am na loo xam ne moom wax ko bu ko mënee mu def ko mooy lan mooy jeune bu fii ñëw ngàll bu fekkee ne du étude moo la andi amal benn métier boo xam ne amal nga ko sa bopp waaye nga ñëw ba fii ñu naan la lan nga mën a def nga naan non man Sénégal moom commerce moom laa doon def fii tubaab du bàyyi nit di lal ci mbedd dem ko def commerce donc du coup boo amoon sa benn métier boo xam ne menuiserie la wala mécanique wala comment dire calligraphe nga wala leneen au moins ça pourra te servir li gën a bon ci àdduna bi mooy ngay def fenn foo xam ne amoo benn métier sénégalais bi waaw da nga am benn qualification te qualification bi tamit bu fekkee ne mun na nekk qualification boo xam ne da nga ci am ay diplôme leer dina la jàppale même bu fekkee ne da nga nekk sax nit boo xam ne teew sans papier yàlla mun na la jàppale suba nga am loo xam ne mun nga ko réaliser donc du coup lu duuf si nag yëpp mënuñu ko wax ci Koko Dia dafa yéegu quoi c'est-à-dire que ne il faut que ñu ñëpp ñuy jàppalante lii émission yi par bu doon maa yow sax du laa koy def du nekk par samedi sax di dafa neex trop merci encore si sa teewaay non yow kay yow laa merci donc là aujourd'hui là pour le moment dama bëgg en fait nga wax ñu si groupe les Sénégalais de l'extérieur tout à l'heure cof nga ci wax nga ne ban koy créé yow doo nga newoon ci biir tu peux nous résumer à peu près nan la groupe bi law ba ngeen yegg si à plus de 20 000 Sénégalais aujourd'hui et quelles sont les actions qui sont menées où trouver le groupe peut-être pour ñu ko xamul et quels sont les bénéfices dans le groupe et qu'est-ce qu'on peut apporter dans ce groupe voilà léegi moom groupe yi ça fait maintenant 8 ans qu'on l'a créé parce que man maa ko créé de mais nit di nga créé benn affaire mais nekkatul sa moom loo xam ne yaa ko pour tout le monde donc man ba ma ko créé c'était tout juste rassembler les Sénégalais et aussi j'avais dans l'esprit aussi que ne entre-aide mën na nekk suñu biir donc man loolu moo doon sama but
mais aussi jaar-jaar bi ma am ci coono peut-être que mu bañ a dal suñu rakk yi wala mu bañ a dal keneen loolu moo doon samay ambition donc dès qu'on a fait en sorte que ne groupe bi dem ba commencé am ay 200 personnes parce que y a des gens comme Moussa Niang mu woon leen ci direct bi ñoom Binti Diop la ñii di seetaan ak ñoom ñëpp donc dafa nekkoon ñu nekk virtuel ñu ciy waxtaan boo demee da ngay dem ba benn instant da ngay foog ne nit ñi dañoo xamante bu yàgg wala mos nañoo gisee man je me suis déplacé jusqu'en Suisse pour aller voir un membre du groupe qui s'appelle Moussa Niang. Je me suis déplacé dans d'autres d'ailleurs même le 8 août il y a un Yandou des Sénégalais de l'extérieur de Belgique on sera là-bas inchallah rabbi. Wow, 8 août et en plus on va le faire dans un resto sénégalais géré par un grand suñu papa la Thierno Diop. Donc du coup ce sera aussi l'occasion dem gisi ñi nekk Belgique pour wax tamit biu groupe bi moom mooy bu njëkk ba étudiant dina ñëw di am problème pour mu dossier dina am problème peut-être am koy orienté ak dem foofu benn côté il faut que nit ñi xam ne état sénégalais dafa am part de responsabilité parce que les immigrés c'est des Sénégalais à part entière man bu doon sama sago li ñuy def nii ci ñoom lay commencer parce qu'on a le ministre des Affaires étrangères peut-être que ne moom ci côté diplomatique la nekk on a le secrétaire d'État des Sénégalais de l'extérieur on a des consulats on a énormément tout simplement de représentants mais bu fekkee ne ñu ngi def seen liggéey ñu waree man du ma juger doomu aadama xaw ma ñoom lu ñuy fonctionner mais au moins sénégalais bu dem ba gën a dëkkam dafa dem jàngi wala dafa dem uti dafa am war a am protection bu ko amul nag ñu bëri da koy jafe parce que sur 100 sénégalais yooyu jël laaj leen ne leen boo leen demee seen beneen dëkk bi ngeen dem pour nekk fay immigré est-ce que xam ngeen ne da ngeen war a dem seen consulat bu fa amee ngeen dem inscrire foofu pour ngeen am seen carte consulaire la carte consulaire première des choses ñu bëri xamuñu ne boo ko amee ça peut te servir pour ñi nga xam ne peut-être amuñu kayit mu nekk benn preuve que ne ñoom ñu ngi ci dëkk bi pendant 3 mois pour mun ñëw am seen service du faji gratuitement comme c'est le cas en France ñu ci bëri xamuñu ne boo amee carte consulaire en cas de décès ñaan ñu ko yàlla consulat bi bu fekkee ne kon mënuñu ko rapatrier ils peuvent tout simplement aider ñu rapatrier ko étudiants yi nga xam ne tamit ñu fiy jàng bu ñu demee ba jeex ak jàng ñu bëri xamuñu ne am nañu billet bu leen gratuitement bu leen état bi annuel pour ñu mun a dellu Sénégal sans pour autant ñu jënd seen billet ak conteneur boo xam ne mën na ko yóbbu Sénégal pour yóbbu seen bagage yi gratuitement donc loolu bu dee information yëpp amuñu ko immigré bi du question rek dafa war a liggéey xaalis ak di ko yónnee mais bu amoon information yu doy nekkinam ci yeneen dëkk yi day nekk exemple bi mu lay jox moom mooy il y a une année c'était en 2017 il y a eu 15 Sénégalais étudiants yoo xam ne Venezuela lañ ñu man mosuma xam ne Sénégalais yi ñu ngi ba Venezuela mu nekkoon benn coopération entre le Sénégal et Venezuela booy demoon jàng foofu ñii tourisme ñii secteur environnement lañ nekkoon ak lépp mais dama toog benn guddi le président m'appelle au téléphone pour la woo ma ci messenger parce que yore woon sama numéro ne ma dama la soxla woon ma ne ko kooka la mu ne ma man maay président des Sénégalais des étudiants sénégalais au Venezuela ma ne ko Venezuela ngeen nekk ma ne ko nan ngeen def ba aboutir foofu parce que man pour man c'était la France les États-Unis Belgique Italie autre chose dañuy lii mais fa Venezuela mënuma ñoom problème bu sérieux la ñu am seen passeport yi jeex na suñu am bourse seen dundin foofu métti na am na ñoo xam ne xaar dinañ dañoo bëgg a ñibbi mais xamuñu nan lañuy def ma ne ko mais amoo leen fa consulat mënu ma déedéet ma ne ko ban dëkk moo leen gën a jege donc consulat mënu ma Brésil ma ne ko est-ce que def ngeen lu ci war mu ne ma woo nañ foofu ñoom nee nañ c'est pas de leur ressort mais même bu nekkul seen ressort l'ambassadeur doit
tirer la sonnette d'alarme wax ko ministre de l'éducation. ñu woo États-Unis ambassade itam ne c'est pas de leur ressort. ma ne ko léegi man est-ce que laa la mën a apporter man comme yéen laa de immigré laa de mu ne ma groupe Sénégal de l'extérieur laa intégré on voit li ngeen def foofu te man xam naa ne peut-être que ne yow boo defee benn genre cri de cœur de ci ba dem du ma bàyyi ba fenn parce que je pense qu'il était là-bas c'est lui-même qui filmait émission bi waroon def dama ñëw créer benn émission taxaw woo ko WhatsApp mu wax seen désarroi mu expliquer ma ne ñuy def sax ñoom ku ci amoon as tuut wala seen famille ñu yónnee ñu dajaloo di lekk ma def émission bi autant c'était Moïse Sarr qui était le directeur des bourses. Il me contacte au téléphone il me demande na ma waaw mais li ma ne ko mais grand mu ne ko je pense que lii c'est du ressort tout simplement de la direction des bourses du ministère de l'éducation nationale mu ne ma dinaa ci def sama kéemtalaay kattan pour jàppale leen. donc du coup imaginal ne ñooñu amoon fa ay problème mais alhamdulilah valise diplomatique dem na fa ñoom seeni passeport chacun d'entre eux a perçu je sais pas 1 million 500 dellu nañ ci jàmm ba léegi sax seen président mu fii donc du coup le virtuel bi ñu doon jël peut-être que ci def lii bi da ciy am solo photo bii ngay gis nii bii day illustrer benn nuit bu ñu tuddee la nuit de l'excellence des Sénégalais de l'extérieur qui a lieu chaque année ici sur Paris mais peut-être que dinañ ko délocaliser yóbbu ko yeneen dëkk mais aussi pourquoi ñu koy def Paris man Paris laa dëkk France laa dëkk je ne suis pas ni payé par l'État ni amuñu benn subvention venant de l'État ou autre chose soxlawuñ ko je pense suñu biir dañuy jàppalante li soxal kii bi nuy bi moom mooy c'est avant tout de regrouper les Sénégalais ñu def benn gala boo xam ne retombées yu ñu ci mënta am yëpp dañuy jël xaalis bi les enfants défavorisés du Sénégal muy daara kii bi waaw moom lañuy jël à travers bureau bi trésorier beeg yëpp ñu xool nan la ñuy def ba jàppale loolu dërëm amul benn dërëm boo xam ne day dugg ci poche juste on le fait pour benn regrouper les Sénégalais montrer les entrepreneurs montrer aussi ce que les Sénégalais peuvent faire bu daaw bi on a eu l'honneur de voir des Sénégalais venant de Suisse d'Allemagne d'Espagne des États-Unis et même d'une Sénégalaise qui a quitté le Togo pour venir participer ci lii bi. ci la bokk na ci lañ bokk. Billahi parce que bu ñu nee Sénégal de l'extérieur ki nekk Mali sax c'est un Sénégalais de l'extérieur. donc mu andi ay connexion beneen connexion bu mu andi moom mooy là bientôt rentrée yi y aura des étudiants yoo xam ne dañuy am ay problèmes yu logé wu lu ñuy def moom mooy def ay messages anonymes ay publications anonymes. diw dafa war a dem jàngi jee ren wala dafa war a dem jàngi jee Ohio est-ce que am na ay Sénégalais yi fi nekk yu ko mën a jàppale accueillir ko héberger ko le temps que muy am logement ak affaire yooyu bañ ko commencé yàgg na ba am na ay étudiants yoo xam ne depuis 2012 ils ont commencé tout simplement à bosser par leen jàng ba léegi dañ lay woo téléphone c'est pas tout le monde mais dina am ñu la ci woo téléphone ne la Cheikh na man ba ma ànd tel ba may ñëw yéen ñu jàppale woon léegi yàlla may na ma appartement bu ngand boo xam ne maa ngi tel endroit bu fekkee ne étudiant ñoo defi am na soxla ñu ngi ko donc c'est cette forme de solidarité lu lañ bëggoon mettre en place man en personne li ma groupe bi di apporter mooy lan parfois su ma doon daawati jéeg 2017 parce que sama papa gaañu il fallait que ma dem ba Espagne pour mun a finaliser ces dossiers administratifs et autres mais ba ma yeggee dama ne woon su ma yeggee sur place ma jël hôtel mais ba ma demee comme que Barcelone laa waat hôtel bu ma dem bu nekkoon full parce que dafa nekkoon ci benn période xaw ma lan am na la xewoon Espagne donc y avait beaucoup de touristes mais ma toog ma ne man de xam naa tey si mbedd bi laay fanaan dinaa def lu ma miin mais fàttali ko ni quoi ma fàttali ko ni groupe bi nga fi xoolal li may lii yëpp fàttali naa groupe ma jékki-jékki ne bind ci groupe bi ne gars yi man de maa ngi Espagne mais instant yi sama problème moom mooy ko si lépp ful ban Sénégalais tey moom mooy hébergé mais ñu nga ba ma publier posté kii bi j'ai reçu en même temps plus de 20 messages des personnes qui vivaient aux environs man leen man tel endroit laa nekk photo endroit bi 5 auto moo gaal
ku nekk ama sama kër ngay nekk sama kër ngay nekk. ma leen kan moo gën a jege këram fii ku nekk ñoom ñu wax seen biir ne jiwul ma leen kaay dem kër jiw ñun ñëpp ñu toog ko waxtaan ñoom xamante wuñu woon seen biir de mais jour boobu dem nañu ba nekk des amis di doxalante ak bi c'est-à-dire que ne groupe bi y a énormément de choses qu'on fait dañuy def ay barbecue on essaye tout simplement si quelqu'un est dans le besoin que ce soit financièrement ou moralement ou autre chose ñu def le tout ba buñ ko munee parce que certes man la ñuy woowee président groupe bi man la ñuy woowee président association bi mais du ma jël mukk benn décision sans pour autant aussi que wax ko waa cellule bi parce que y a énormément de cellules yu ñu créé ci biir am na cellule boo xam ne y a un jeune qu'on appelle Ajamar qui s'occupe des étudiants il y a aussi benn cellule boo xam ne tout ce qui est comment dire organisation ci ay festivités yu ñuy def mooy ay barbecue tournoi de football la nuit de l'excellence ñoom ñoo koy gérer d'autres ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer tout ce qui est administratif parce que y a des avocats dans le groupe il y a des juristes il y a des médecins il y a énormément de corps de métier par exemple léegi bu nit soxla woon léegi avocat bu ko conseiller autre chose li muy dem di ko fay tubaab il y a des avocats sénégalais qui sont tellement pétris de talent da ngay ñëw ne amee man de avocat léegi laa soxla ñu dirigé la ci avocat bi fi nga waroon fay peut-être 150 € wala 1000 €. moom Sénégalais la mun na la jàppale jaar tegal la ci yoon xaalis bi nga doon jox keneen mu des ci moom donc dafa am entraide dafa am le fait que tout simplement que ne ñun suñu biir suñu domaine de compétence yi xam naa ne tey ka ko jaar tout ce qui est tout simplement image ki infographie ou autre chose mën na ko mais bu ma nit ne soxla naa infographie pour la may dem di wëri feneen wala may dugg wël boo tapé ka ko jaar léegi identifié ko direct mun la waa je suis disponible ngeen dem en privé waxtaan nga am nga xool li nga bëgg mu defaral la ko kooku fu mu toll noonu am nga loo xam ne yokk nga ko ci lu bëri mais benn affaire laa xam ne dootuma ko def ci groupe bi moom mooy les prescriptions xam nga chaque année il y a énormément de jeunes yuy am ay prescriptions bëgg a ñëw jàng ci Europe wala États-Unis on le faisait souvent dañ doon jël xool waa Marseille yi nga xam ne dañoo am problème parce que am na kuy bind nii te loolu laa ci loolu laay tontu nii mu naan j'ai une prescription mais j'ai toujours un problème d'hébergement ce problème il faut que les gens sachent que nit bu lay defal attestation d'hébergement wala attestation de garant dafay jël ay pièces d'identité impôt ay bulletin de salaire am jox la ko mais Sénégal y a beaucoup d'agences yoo xam ne ñoom ñu naan ñooy defaral booy yi seeni dossier li tax man ma ne léegi nous on prend pas l'engagement de publier pour qui que ce soit ce genre de choses mooy un jour on l'a fait pour un jeune moom il est innocent dans l'affaire mais Marseille la waroon dem defal nañ ko publication benn waaye ne moom defal di ko yónnee documents yëpp booy bi mais agence bi ils ont dupliqué les documents di ko jaayaat ñeneen. waaw du coup voilà waaw arnaque boobu imaginez. ni problème waaj. waaw problème bi léegi préfecture ñu bloqué kayitam wala police ne ko da nga am looy def nii affaire yu donc du coup day andi ay problèmes yu dul lii donc du coup nit ki tamit looy def ngir yàlla te yàlla tax boo ci naree am problème moo koy bàyyi. ce qu'on dit aux gens c'est que ils peuvent publier pour eux-mêmes bu ñu amee ku leen jàppale ci la kalaam mais nga jaar ci feex naa mu publier te am problème mu naa la wax saa yi man yow laa tudd loolu yi ci am naa ci problème gàcce boobu man du ma ko di donc façon bi tax nit ñi mën a xam ñuy garant yi ma ñëw ci garant tuuti nit ku la garantir nga am logement boo fay 6 mois 7 mois parce que fii trêve hivernale bu amee di la génne donc du coup ci waa ji dañuy dem dugg ci compte jël xaalis bi donc du coup yooyu Cheikh naa mënu ko garantir keneen mënu ko garantir mais c'est la papier la woon rek pour nit ki accident voilà loolu du moo garantir kenn beneen affaire boo xam ne buñ ko nangu ñu publié ko ci groupe bi mooy jaay terrain parce que nit ñëw taxaw naa la terrain à vendre ici ñu jël ko parce que crédibilité groupe bi lay yàq nga ñëw ne wax man la si groupe bi laa gisoon nit ki ne day jaay terrain ba jox ko sama xaalis gisuma terrain gisuma sama xaalis
donc c'est les deux seules choses yu ñu mais li des yëpp nit ñi dañ kaf dañ fooree nit ñi dañ demalante démb tabaski la woon ba ma yow suba teel j'ai reçu 3 messages yoo xam ne c'est des personnes du groupe ne waa mais président ça va lu bees ne ko yóbbu tey tabaski la samedi ak dimanche dañuy def tabaski suñuy kër muy musulman muy chrétien ku ci bëgg a ñëw tabaski sama kër tu peux prendre jusqu'à 6 personnes kii na la mën ci prendre jusqu'à 10 personnes sama kër donc ñoom xalaat nañu ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ñu ngi ci seen ñu ngi à l'extérieur peut-être que ne seen loxo jógul seen ginnaaw wala am nañu lu ñu tabaskee mais amuñu fu mu mën a toog ak nekk fa booloo donc du coup regroupement yooyu ça permet tout simplement de créer des liens de créer beaucoup de choses man ci personnellement dem naa dem ci mariage ci groupe c'est-à-dire que ay nit yu gisante ci dajante ci ay rencontres. non ci groupe bi la ñu xamante. ci groupe bi. ah yow kay war nga am turandoo yu bëri. am naa ci benn turandoo kooku mu ngi Toulouse. te monsieur ak madame ñëw nañ ba présenté ma ndeysaan seen kii bi mais pour te dire que ne il y a énormément de choses parce que fi ñuy daje ci di nga photo bi nuit de l'excellence la woon. exemple ci avant bi dañoo boole rek table yi dañu bëgg ñu xamante ni bokk ci dañuy jaxase nit ñi. mais ñi ñu takkaloo woon dañoo toog 3 semaines ma dégg leen marié wu nañ ñu envoyé seen message. semaine bee passé. nit ku commenté nga envoyé ko aimé commentaire am tontu ko envoyé ko coucou wallahi azim photo yaa ngi ci groupe bi nii waa ji na ma Cheikhna j'habite à Paris gel bi ma doon waxal ci messenger ci groupe bi lañ xamante en 3 semaines suñu parents yi gis nañ ko waxtaan ba léegi on s'est marié jëlal suñu photo bi nga dugal ko ci biir. publier ndax gars yi bëgg. voilà. macha allah ku nekk peut-être que ne ñii blague moo leen fay dugal maanaam pour divertir ñii ils viennent pour tout simplement avoir des renseignements ñii dañuy dugg pour amun a am tout simplement cette force li leen manqué Sénégal mooy le fait que qu'on se regroupe di ci parce que su ma duggee yeewoo suba tey suba dañuy def barbecue les gens sont contents parce que xam nañ ne dañuy daje du lekk bi du naan bi mais le fait tout simplement de voir des Sénégalais comme toi waxtaan foofu ngay teg ataaya bi café Touba di teg mbalax fee teg affaire donc groupe yi am na kii bëri fi nekk mais après voilà la seule chose moom mooy boo duggee ci Facebook groupe bi c'est un groupe privé qui s'appelle Sénégalais de l'extérieur et voilà lépp loo xam ne lañ ciy dugal c'est tout juste divertissement information orientation et aussi entraide mais la seule chose que man lu ma dul def mooy man mosuma toog publier groupe bi maanaam pour wax nit ñi ne am na groupe bu benn bi. ñooy trouver seen bopp wala ñuy invité seen bopp. voilà parfois samay copain na ma yow booy lii nekk début 2018 ko lii mais musuma laa dégg nga ma ciy wax affaire bi man la non damay bëgg nit ñi ñuy ñëw dugal seen bopp naturellement parce que bu fekkoon ne tout juste pour faire ci groupe yi parfois ñu def benn action boo xam ne ni comme li ma wax la waxoon ci confinement bi jàppalante suñu biir ñi di yónnee xaalis ay ñeneen wala ration alimentaire yi. journaliste yi envoyé le message ne la waaye dañoo bëggoon def benn lii man la non on le fait pas pour que nit ñi di ko gis wala ñu koy wane telle autre chose mais on le fait parce que c'est entre nous. am na yoo xam ne jarul di ko ndamoo parce que dañuy jàppalante te yàlla tax donc du coup am na yoo xam ne jaru ko mais quand même benn rôle la li nga xam ne moom moo ñu manqué ci suñuy état li ñu manqué ci suñuy dirigeant ñun dañ ko defal suñu bopp voilà cette photo aussi c'était comment dire concours d'éloquence la woon te concours bi chaque année day am donc MSDA moo koy lii c'est-à-dire avec Moustapha Thiam qui l'a initié un Sénégalais aussi mu créé benn mouvement boo xam ne non seulement ça regroupe les Sénégalais mais tous les Africains c'est-à-dire que c'est pour montrer aux Africains que ne mën nañoo boole ñun suñu biir quel que soit tout simplement nos nationalités et aussi faire en sorte aussi de bosser ensemble moom Moustapha Thiam aussi il y a même pas 3 jours këram laa doon liggéeyee sax que je remercie de passage jabar moo nekk noonu ci ginnaaw concours d'éloquence c'est à 3 minutes aussi pour tout simplement voilà ñu jox la benn sujet
la yow yaa doon jot wala yow yaa doon joxe. man lañ doon jox. Non grand kon yow. c'est éloquent. te li gën a grave nag mooy jour bi j'ai bossé jusqu'à 19h. Et quand je suis parti ci lañ may doog wax ne sujet bi c'était tout simplement rêve et réalité. Donc il y avait tout simplement les autres candidats ñoom ndekete jotoon nañu kii bi man j'ai pas ouvert son messagerie pour voir tout simplement ne que le sujet bi joxe nañ ko. Donc tu as improvisé quoi. Voilà, la chance que j'ai eue c'était que j'étais en deuxième position, le premier quand il a pris dans la tête am na yoo xam ne peut-être que ne c'est du vécu. Voilà, donc il fallait tout simplement parler d'une histoire qui parle de rêve et de réalité. J'ai parlé de l'immigration, le rêve que tous les Sénégalais ou bien les Africains ont de voyager, de venir en Europe ou bien aux États-Unis, et la réalité réelle. J'ai parlé de mon propre histoire, voilà. Peut-être que ça a touché les gens. Donc aujourd'hui aussi, il y avait Babadem qui était là-bas aussi. Et que je salue aussi de passage parce que c'est une personne bonne. Il est là, hein? Une personne de grand cœur. C'est une personne bonne. Quand il commence à parler, tu n'as pas envie qu'il s'arrête de parler. Parce qu'il a un grand cœur. mun nga ko téye fekk mu amoon benn rendez-vous bu important mais nga koy laaj benn question mu toogal la ko foofu nit ñi donc du coup on a besoin de ce genre de personnes muy yow muy ñoom Baba Dem Moustapha Thiam ici bi nekk nii et énormément d'autres personnes donc il faut que ñu regrouper ñu ñëpp suñu synergie pour lii aussi donc voilà groupe bi c'est accès bi moom pour tout le monde la te man moom xam naa su boobu sama première publication bu may def mooy Kako Diallo quoi parce que photo bi ma lii nii moom dama la koy envoyé tout de suite après. Inch'Allah. Communication bi jàll quoi. Inch'Allah. Bon comme ni ñu koy waxee lu neex du doy. Je pense qu'on a parcouru 10% voire même 1% de ce que Cheikhna a dit mais voilà buñ fi toogoon di wax dinañ fi fanaan. tax ñu jeexal mais en tout cas ku bëggoon xam côté gëm sa bopp Cheikhna en tout cas ce soir on a été servi de ceinture noire à en tout cas Noppalé et puis de Noppalé à Sénégalais de l'extérieur aujourd'hui yaa ngi continué di ko gérer yaa ngi nekk ceinture noire ci groupe Sénégalais de l'extérieur on va dire parce que un ceinture noire c'est un leader et c'est quelqu'un qui dirige et si Noppalé aussi yaa ngi continué di nekk ceinture noire et pour man loolu am na solo donc karaté bi nga def am na fu mu la yóbbu et puis di sant di ñaanal sa papa ñi def loolu yëpp ci yow et puis voilà di ñaan yàlla aussi un de ces 4 mois benn salle de sport coono parce que bu boobaa moom gars yi du ñëw nga leen di noppal da leen di day métti foofu donc bon si le temps te le permet peut-être un jour boo ubbee salle de karaté ça sera en tout cas l'occasion d'enseigner mais xam naa boobaa du doorante la ñuy jàng waaye mais le sport kata yi mais aussi développer waale psychologiquement et gën a fort à l'intérieur et comme nu ma koy waaj a affiché waaw man Cheikhna xëy na li bët yi di gis man loolu duma ko gis man damay gis lu gën a sori lu bët yi di gis et voilà personnellement Kako Diallo dafa gëm boppam et puis dafa bëgg gëm boppam te bu ko gisee rek yàlla day mën ne day ubbi bët yi mu gis leneen lu gën a sori moom laay jéem a exprimer à chaque fois bu ma tasee nit. Macha Allah donc voilà kontaan ci yow. ñaanal bu baax. léegi juste pour terminer question bu may laaj ñëpp Cheikhna ku gëm boppam ni muy mel mais ci gàttal. ku gëm boppam ak loolu. waaw man moom pour man ku gëm boppam mooy ki nga xam ne première des choses mooy dafa gëm yàlla gëm destin. am foi li nga boo gëmee yàlla. da nga koy wóolu te boo ko wóoloo ba pare nga gëm sa bopp maanaam gëmal lépp looy def li nga sàcc di sàcc ba raw dafa gëm na leen moom mun na sàcc mu raw donc du coup lépp lu doomu aadama di def côté ba mu des lu négatif mooy sàcc wala fenn
mais lépp lu dugg bu fekkee ne sax sa liggéey parce que amul benn métier boo xam ne dañ ko war a minimiser mais bu fekkoon ne sax bu may jël exemple kese da nga war a ñëw saa yow suba teel yow sa liggéey mooy ëpp nit ëpp ko nii rek pour mu am liggéey gëpp ci benn ngalaji bu ndaw boo xam ne sax ëpp bi sax dina gën a xaw a ngéwale c'est-à-dire que lépp looy def waaw lépp looy créativité voilà da ngay am créativité gëm sa bopp ba pare être une personne boo xam ne da ngay nekk am patience parce que dara xëyul sorti te yàlla balaa mu laa wan ne tout simplement que ne da laa bëgg da lay jaarale ci ay situation yu metti lépp loo gëm sa bopp bu yàggee li nga gëm loolu dina la wan ne tout simplement que ne t'avais le droit gëm ko donc nit bu gëm boppam na ragal yàlla gëm yàlla wóolu ko am patience ba pare am fulla ci lu muy def nit ki des yëpp nag ci loxo yàlla la nekk te yàlla gëmul nelaw li yàlla di wax rek tout simplement sabab lu nit ñi ku ci nekk lépp looy ñaan yàlla na fekk tout simplement que ne yaa ngi ci boo ci nekkee mu fekk la ci nit wërsëg mënul fekk nit ci ay nelaw da ngay jug bu la leeree ne boo yeewoo amoo benn inspiration génnal ci mbedd bi wala mosoo am problème génnal ci mbedd bi nga jël sa ñaari jiin sax taal ko nga am problème bu jiin nga dem wëri ko mais munoo toog di ñaxtu munoo toog di jooytu munoo toog di yuuxu te defoo dara loo xam ne day tax tout simplement sax nit ñi gëm la te ku gëm sa bopp wallahi azim munoo muusa ko waale ba ci li nga gëm doo ci jëriñu lii moom l'appétit vient en mangeant di nga am ay erreur tout début difficile di nga am ay période de doute di nga am ay période yoo xam ne di nga ne mais man lan laa def nit ñi wala est-ce que man li may def wóor na wala est-ce que ay naa ci wala leneen lu tax du ma amee kii mais boo gëmee sa bopp am patience bi chaque jour di cravacher dem ci kii dem di yónnee CV chaque jour toog 3 mois kenn woowu ko peut-être que ne am na benn boutique mu waroon dugg ne non damay xaaj bi bàyyi naa dafa ko waroon jël nit ak loo munti am sa am na pour décourager ñun dañoo judd peut-être que ne dañoo judd ci continent boo xam ne continent bi gën a pauvre ci àdduna bi mais yàlla may nañu kàttan may ñu xel may ñu force may ñu patience boo xam ne xam nañu xiif xam nañu mar parfois xam nañu lu baax xam nañu lu bon donc bu ñu yàlla may ñu am cette capacité de pouvoir tout simplement réaliser quelque chose dañ ko def te ba pare ñu bañ a daw ñu bañ a jël exemple ci nit ñi nga xam ne ay li lépp looy def boole ci fenn wala dóor du yàq yàlla nekkul ak fii pour nit ñi nga xam ne dañ fi nekk pour tout juste di dund ci ñàkk jàmbur yi nit balaa ngaa mën a tout simplement ne alhamdulilah nga toog ñaqal sa bopp li ngay nekk ñaari xaalis dafa am xaalis boo xam ne da nga ko gagné facilement boo koy dépenser avec facilité la mais boo ñaqal sa bopp wallahi azim dërëb boo ciy génnee di ko jox nit wala boo koy dépenser ci fenn di nga ko calculer réfléchir ko à plusieurs reprises donc gëm sa bopp daal la définition de gëm sa bopp bi mu mën a jox moom mooy gëm yàlla première des choses gëm boobu mooy première gëm bi gëm yàlla ba pare boo ko wóoloo nga gëm sa bopp muy deuxième gëm boo bëggee nit ñi gëm la da ngay def loo xam ne loolu la nit ñi gëmee parce que fii ku fi woo Kako Jar man tey buñ ma nee kan mooy Kako Jar dinaa gëm Kako Jar ci benn affaire moom mooy di nga illustration bi nga def ci Cheikh na ak noppale ci ça prouve que ne tout simplement que ne li ngay def da nga ko gëm da nga am passion da nga ci am patience ba pare da nga ci am source d'inspiration boo xam ne moom moo lay tax tout simplement que ne lépp looy def c'est bien travaillé intérieurement avant nga kaa génne ci biti donc daal dañuy gëm suñu bopp macha allah kontaan naa li nga wax sànq américain dañ koy wax âge bu yomb day yomba dem easy come easy go lu muy duggee rek noonu lay demee en tout cas merci à toutes les personnes qui ont été là Baba Dem du début à la fin JC No Limit du début à la fin Ambroise t'as été là wala sama gan bi nag moo nekk nii 3e ligne bi Ambroise moo fi newoon macha allah Ambroise nga jot ko gis trop voilà en tout cas
gars yi seen tur yi nag Midou maa ngi lay bëggee xam naa ne sa gars yi la. Alphonse Faye bëggee naa la. ñoom Fati Sarr affaire yooyu yëpp. waaw Fati Sarr. si. gars yëpp bëggee nañ leen. non di bëgg parce que guddi na te. waaw guddi na te toog nañ ci teew. parce que c'était intéressant et puis damay faral di wax ni audience su Kako Jar dañ ne yeggagul fu mu war a yegg mais ñi gëm seen bopp rek ñoo fiy nekk du début à la fin et ils sont toujours fidèles donc ñi gëm seen bopp dañ leen di compter bëriwuñu mais c'est des leaders et leaders ci kanam lay nekk jiital ñu bëri donc dañu ko ne di teew voilà et puis. bu doon fecc la ak lii nga xam ne bëgg naa ko fecc ak lii léegi nga tegoon léegi nii. audience day exposé mais ji nga man je préfère tout le temps. une personne qui me suit mu nekk ku véridique wala li may wax nii mu am lu mu ci jàng que 10 000 personnes. fekk li mu ciy jàng amul benn njëriñ. parce que j'ai une sœur qui est ici dafa yor fii restaurant nee na followers yi lay topp di aimer sa restaurant ou autre chose mu ne c'est rien parce que ñoom dañuy def benn j'aime mais ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw dugg ci restaurant bi génne sa xaalis fay mu ne ñooñu ñooy sa followers. ñooñu ñooy véritable mun nga am ngandamaamu oraat ci réseaux sociaux yi alors que derrière yow li ngay def. gisoo ci ba léegi c'est fruit bi parce que ñi lay topp da nga topp rek pour xool nii mais ñu consommer li ngay def. donc du ñooy followers. loolu kese la. En tout cas, je t'encourage en tout cas à voir les live pour Améjopi et puis voilà, on va continuer à garder le contact, on va finir le boulot et assurer la communication. C'est à vie, comme ça, Sénégal jëm kanam noppale sigil Sénégal. Ok, en tout cas, bonne soirée et puis yal na yàlla sàmm ba ëllëg. Merci.